sëñ Modou nu ngi leen di delloo nuyoo di leen delloo ab ziyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg boobu ñu dëgmal di ñaan suñu borom mu yóbbu nu ci ak jàmm di nuyu mbokki taalibe bi yëpp fii ci biir réew mi di Amérique ak ca bitti ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ndax bés bi noo ko bokk di am mbégte lool ci jataawaat ak yéen ci ren ji daaw ñu defoon ko ñu ci sant suñu borom ndax nit ki lépp lu mu def daaw ren ji mu def ko ànd ak tal ak fekke rek war na caa sant yàlla kon ñu ngi ciy sant bu baax di gën a kon nag wax ji moom mi ngi jëm rek ci soññee ba tey rek ñu daan soññee ci bis yu mel ni damay wax ni sëriñ sëpp ku ci ne rek dafa am yoon wu muy jaar ngir jubbanti aw nitam ak ngir teg leen ci aw yoon ak ngir leen won leen yoonu yàlla won leen rek yoon wi mën a amee gërëmal yàlla moom nag yoon wi mu tànn mooy xasida yi te mooy julli ci yonent bi ak tagg ko xidma daal liggéeyal yonent bi sans ci la jaar kon xasida yi sëriñ bi moo ci daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci biir loolu it ak defar gi mu war a séq ak i taalibeem da ci bari def ko ndaxañ ci biir xasida yooyu ndax ni kilifa yu baax yi daan def ku ci ne boo fi nekkee di tarbiya say nit boo demee ba war fee jóge it suñu borom jox la werd li muy tekki mooy tariqa werd boo xam ne boo ko fi bàyyee day mel ni yaa ngi jëmmoo ak ñoom di leen jubbanti di leen teg ci aw yoon mu mel ni mbootum awraad yu yëpp nag moom def na ko ci biir xasida gi moo tax ba muy tagg ca Masaalikul Jinaan ba muy leeral ngëneel yi am ci sikar zikru wax na ngëneelul bismillahi rahmaani rahim wax na ngëneelul laa hawla wala quwwata illa billahi al azim wax na ngëneelul hasbunallahu wa ni'mal wakil wax na ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba mu ci agsi nag dafa man daf ko jox gëdd gu leer ndax dafa wax ne amma salaatuna ala nabiyi muhammadin xayri banilu ayyi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltanta bihi mu wax ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom gannaaw boo joxee sa farat mooy li gën a rëy ci lu ab murid jafandu mooy lu gën a rëy ci loo téye kon loolu daa cee teg sax ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni anil murabbi li jasbihi lfata li qurbil hibbi mu ne imaamu sanusi sax yaxal na ne julli ci yonente bi doy na walis nit ki di am cheikhul murabbi boo ko bari dee ngir def lay xëcc nga jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ni kon ci bayit woowu rek danañ ci déggee li mu wax ci biir xasidaam yi la xasida yi ginnaaw génnul tagg yonente bi ak julli ci yonente bi ndax dafa xaaj at mi ñaari xaaj wax ni juróom benn weer da koy tagg yonente bi juróom benn weer yi mu koy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bayit woowu rek moo firiwaat li mu wax ci biir xasidaam gi wax ni kitaabati dafa wax tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin samay xalima mën naa eggal nit ki ci yàlla ci loolu muy dugg xalwa delluwaat si wax ni kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla xayrin sama mbind kawe na sëriñi tarbiya kawe yépp yow wa suyooxa tarxiya ak sëriñi tarxiya yi day mel ni bayit bi moo xam ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la firndeelaat fii ci biir bi muy wax ci biir xasida yi nii moo tax rek ma ni ab soññ lay doon ci murid bu mën a doon rek mu fonk ko te lu ñuy def ci kenn di ko def rek moo ànd bu ñu doonee ñaar def ko ci day ëpp doole bu ñu doonee ñett def ko moo ëpp ci doole bu ñu doonee ñeent def ko bu ñu doonee téeméer def ko bu ñu doonee junni def ko lu ñu gën a bari rek bu dee lu baax la ca la yiwooy ëppee ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni jullig mbooloo gën na jullig kenn ñaar fukki yoon ak nangam am na ñu koy def ñaar fukki juróom ñun ñaar fukki juróom-ñaar waaye loolu rek danañ ci dégg ni dañ ciy dégg ñun ni lépp lu mën a doon ci aw yiw ñu booloo def ko mu ëpp doole kenn képp di ko def kon léegi ñu ngi gën a soññi taalibe bu baax ci loolu yi ndax buñ ko defatoon di def leneen ndax nit ñaa ngi dajaloo di dagg ay billets yu cher ngir di seetaan ay làmb ñi dajaloo dagg billets yu cher ngir di seetaan football ñi dajaloo di seetaan ay woy
loolu kon saa buñ dajaloo luñ ca def ci wërsëg te lépp ñu jublu ci rek sàkku ngërëmul yàlla ak delluwaat ci yàlla ak fàttaliku ko loolu tawfeex